am nañ ko kuñ ci woo rek dina woo ci yiw ndax ñun dañu war fu ñu toll suñu trace bi leen sant di gërëm ñëpp di leen xamal ne sànq junjuñ na direction bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye créé nga xam ne mu yittewoo ñaari mbir taxaw ñooñ diine taxaw bépp nitu diine ci Sénégal ak diine ngëm-ngëm pas-pas ba nga am moo xam nekk musulman wala chrétien wala koo xam ne dafa nekk ci religion traditionnelle taxaw ci sa wet jàppale la taxawu la ba nga xam ne état mu ngi sa côté. beneen bi mooy ñi am diplôme en langue arabe te nga xam ne xëy na daan nañ jànkuwante am lu ñu jàpp feet naka la ñuy fexe ba nga xam ne ñoo ñëpp lépp lu leen mën a taxaw accompagner leen ba nga xam ne ñi nga xam ne dañ def par exemple agriculture mën a am ay projet ci wàllu mbay mi yooyu direction bi dina ci liggéey. direction bi nag du man waaye ñëpp la Cheikh Matar Kébé imam Balal Dramé képp ku jàngale maître coranique yi képp ku sénégalais yaa ngi ci biir dañuy ubbeeku pour ñëpp déglu ñëpp waxtaan ak ñëpp taataan xelu ñëpp waaye tamit sàkku ñaanu sunuy kilifay diine yi ak seeni conseil ak seeni orientation buñ ko defee mën nañu àndandoo tabax loo xam ne ëllëg xëy na yaakaar bi ci président am danañ am luñ ci def. di leen gërëm di leen sant ci jataay bii nag di ñaan yàlla mu yàgg am yàgg ko fekkee di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. maa ngi doon wax yaa ngi doon dédicacé bu yàggul dara benn livre ci université tuddee ko defe naa borom jàmmal ak liggéeyam livre bi nga bind ci daaray Koki itam yaakaar naa version française bi génn na donc ak Seyda Mariam ci la mujjee bind donc livre yooyu yëpp am na version arabe ak française ku ko soxla mën nga ko laajte ci Harmattan waaw parce que ñoom ñoo ko édité donc ku dem Harmattan livre yooyu mën nga ko fa fekk ci version arabe ak française donc ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mbokk mu baax la moo xam ne dañ koy sago nekkul ne jàngi rek moo ko boole ci yëf yi waaye maam Matar Kala Dramé mooy maamam donc ku am solo la ci réew mi ndax taxawaayu maamam ndax maamam daa yàgg taxawee maa ngi ko dégg keroog bi mu demee Touba muy présenté wu ci kanam sëriñ bi mu ko ne jaagaan Sader laa dëkk sëriñ bi ne ko yow sama mbokk nga parce que sëriñ bi foofu mooy cosaanam ak Poroxaan donc ñu jox kàddu gi sëriñ bi Mouhamadul Mamoun Fadel wax na ko mook docteur ñoo doon defandoo seen thèse ci defe naa docteur Thierno Ka Rawane Mbaye waaw docteur Rawane Mbaye ñoom ñoo doon soutenir ndoo seeni thèse ndoo tax mu ne ay mbokk lañ donc sëñ Mouhamadul Mamoun ñu jox la kàddu gi sëriñ bi nee na mu ngi wax ñëpp jërëjëf waaw ñu barkeelu ci baat xam naa damay wax kàddu yu gàtt rek salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi ziyaare mbokk yu tedd yi teew fii yëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw di teg ziyaare bi ak nuyoo bi ci loxo Cherif yi kon seen barkeb maam di ci barkeelu ndax kat Sëriñ Tuubaa nee woon na radiyallahu anhu yonent bi ku baax ku ne ci ñoom nga jëlee mbaax moom mu mbaax da ko abal ñeneen ñi xadamataahu fawqa kulli raqaba min hustaara al ghurru kulla man qaba lahu siyaadatu lahu al baraa yowma alastu wa lahu shafaa huwa nabiyu wal rasulu wal xalil huwa al habibu wal imam wa dalil sallallahu alayhi wa sallam kon kooku moo waral lépp kon ñu leen di ziare ñoom tàmbalee ziare bi ci ñoom ak mbokk yu baax yi fi teew yëpp ziare imam ima yi fi teew yëpp di ziare sëñ Kébé Mokhtar Kébé conférence bu am solo bi nga xam ne fekkiwuma ci lu bari ci présidence waaye par la magie de la technologie suivre naa ko ci net bi parce que sëñ Yaxya dafa ma yónnee lien bi te am na télévision boo xam en direct la ci woon ma seetaan ci lu bari bari macha allah mu am solo loolu nag daan amee solo ñu nuyu bokk yi teew yëpp di nuyu sëriñ Yaxya
nga xam ne ni ko imam waxee suñu xamante ak barab bi ci la ko yàlla jaarale waaye booba rëccuwuma ko muy barab bu tedd gis naa ne seen daje macha allah day ànd ak dal ànd ak xam-xam ànd ak qualité te niñ ko tuddee rek day mel ne kër yi diine yëpp ñu ngi fi teew waaw suñ ko tàmbalee ci waa kër Maolana Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne bu ñu ko waxut sax boo xoolee seen accoutrement rek ak seen comportement xam ne fa lañ bokk damay wax ne ñetti élément daf ko caractériser bokk na li caractériser bari na waaye ñetti yooyu ci la bokk mooy ad diyaana wala anaqa wala fasaha loolu moom la ko yàlla defal la dañu am diine am éloquence am élégance kon nag yàlla nañu yàlla tas ci barke ñu leen nuyu leen ziare yéen ñëpp rek bu ñu waxul sokk leen xool rek xam ne foofu lañ bokk di ziare waa kër Imaamu Laay wa tudd nañ ko soxna su tedd suñu tudd bis bi di ziare bokk yi fi teew yëpp di ziare nag suñu bokk daara damay préciser foofu rek ne moom li ma doon soutenir même war maîtrise de woon doctorat man damaa mujj daw demoon naa ba jege doctorat ba yëfi metti ma daw imaam nag sëñ jiim nag mu dafa àggale moom macha allah te day soutenance bu saf xorom xam naa du ma dem ci yenn détails waaye dama leen ci waxal saf xorom bi may def soutenance bi jury bi ak man ak moom képp ñoo ko fekke dafa am lu taxoon nag du ma ci àgg maa ngi doon def soutenance mémoire de maîtrise ci les mouvements soufis au Sénégal sous la direction du professeur Rawane Mbaye yàlla na ko yàlla yokk wér yàlla guddal fanam waaye rek moom ñu képp moo ko fekkee waxuma ko kenn annoncé wuma ko kenn maa ngi moom maa ngi ak jury bi far yàlla def mu ñëw fa moom sax waxuma ko woon dafa amoon ñëw lu muy xool si far seen ci salle bi ñu nekk fa nga xam ne maa ngi moom ak jury bi képp ñoo nekk salle bi kon loolu muy anecdote bu am solo saa bu ma gisee rek damay fàttali loolu ndeysaan waaw lii mu fi tudd nag danaa ci am comparaison bu ma ci def bu defee bàyyi leen ngeen dégg nag la ca biir président Diomaye ni mu waxee créer une direction yor affaire religieuse ak insertion des diplômés en arabe ñun bi ñu yàlla nattu ñuy bëgg a jàngi dëkk ci dëkki arabe yi boobu beneen président fi nekkoon c'était en 1972 boobu bu ñu ko waxee da ngeen xam nga fi nekkoon mais boobu non seulement amoon na direction buy jàppale jàngkat diine yi waaye dañu doon signé lu boobu dafa am visa de sortie boobu pour génn Sénégal da ngay def visa de sortie mais dafa am lu ñu tuddee ni pendant ni après loolu mooy lan da ngay def benn engagement surtout ñun nag ñaari dëkk yi ñu amoon bourse booba dafa mel ne ka fi nekkoon da leen a xawoon a ragal mu di Algérie ak Libye da ngay papier bi li ci nekk mooy man diw ma amoon Mbàkke maa ngi bëgg a jànge Algérie wala maa ngi bëgg a jànge Libye damay d'accord ci ne gouvernement du Sénégal du ma yóbbu du ma fa may bourse su ma jàngee ba noppi du ma wutal liggéey su ma faatu woon du ma delloosi nga signé loolu ñu légaliser ko police maa ngi yor papier ba léegi dañu koy wax nii pendant ni après nga xam ne problème état du Sénégal lu jot ak yow dara du la yóbbu du la may bourse du la fa wutal liggéey boo jàngee ba ñu fi wutal liggéey boo faatu woon sax du delloosi nga d'accord ci loolu signé ko légaliser ko police ñu door laa may visa pour nga génn defe naa ne loolu wuute nag créer direction pour enseignement arabe ak insertion du diplôme arabe ak direction religieuse kon ñu la ci ndokkeel bu baax ci sëriñ docteur gis nañ sa démarche itam démarche inclusive la boo xam ne macha allah ni ko imam waxee kër yëpp lay dem gis nañ ko fu mu ne discours benn la discours buy boole nit ñi boole diine ji xam ne l'islam moo ñu boole li Cheikh Abdoulaye Mbacké Mbaax ma daan wax rek ñun Sénégal li ñu boole dafa rëy te day yoo xam ne mënuñu ko séddoo mënuñu ko séddale kenn mënu ko jël bàyyi sa morom loolu mooy diine ji mooy réew mi mooy deret ji te Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ day wax ne Sénégal dafa tuuti ku fi wax rek booy ba nga wax lu baax wax lu rafet ndax koo fi gis rek sa mbokk la wala muy sa mbokku mbokk muy sa xarit wala muy sa xaritu xarit kon bu ko defee rek lu baax rek ko fi xaj ndax ñunu nee na kon daal dañuy bëgguñoo guddal ndax toogaay bi yàgg na maa ngi nuyu sama mbokk yu baax yi itam sëñ Yaxya ak waa këram yi sëñ Alioune Badara Seck ak sëriñ Youssouf di suñu mbokk nga xam ne ku leen gis ñoom itam suñu xol dem ci xadara Tiwaawaniya lépp di benn rek lépp di yiw pour nga xam ne kon yéen kon sëñ imam seen quartier bi dajale ngeen Sénégal te Sénégal la ngi nii ndax Sénégal moom boo ci dugalee waa kër Cheikh Abdoulaye Niass koy généralisé waa kër Cheikh Al Khadim waa kër Cheikh Abdoulaye Mawlana El Hadji Malick Sy waa kër Imamullahi ak ñeneen ñëpp rek ñu baax ñëpp waa jaamal dañuy xam ne kon Sénégal la ngi nii kon daal ñu leen ci ndokkeel bu baax tey ñaan ñu ci fekkee ko at yu bari lool te yàlla defal ñu mucc ak wér ak xéewalu yaatu lool ñu fekkee ay koor yu bari lool te yàlla bu mu nekk suñu koor yu mujj ñu fekkee ay koor yu bari lool rek te lañ ciy jaamu di ko ci ñaan lépp yàlla nañu ko yàlla defal ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñuy bég bu baax di sant sëñ Jaara rek mi ñu boole woon ci lii ndax rëccuwuñ ko waaw rëccuwuñ ko te it damay wax ne mboolem qualité la xëy na mboolem bëriwul lool waaye dal gi ci ànd xam-xam bi fii génn boo ko gis rek comme ne alhamdulilah ci fekkee gi ñu ko fekkee ñu ngi jéggul itam ci liñ teel a xaw a yéex a ñëw ndax xam nga xat-xati jamono rek ak itam ab tukkulóor dadul ñeme koor lool tukkulóor moom du ñëwee koor waaye ngeen jéggal ñu loolu waaye lu ci bari nag suivre naa ko ni ma ko waxee par la magie de la technologie ci par WhatsApp bi ñu ko dugaloon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa barkeelo bi nag moom dama koy xanaa sëñ Yaxya nañ ko daan defee rek xam na waaw sëñ Yaxya waaw bismillah waaw
sa Yaxya lañ bëgg mu joxal ñu moom waa jigéen a imaam waaye ko mu doon bunt bi waa ñu jaare ko ci waaw incha allah jërë ngeen jëf yal na yàlla faj aajo yëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin waa kay waaw jàpp naa ne loolu moo ñuy barkeelal bés bi. imam baal ma rek bala ngaa kii boo sànnee kàddu du ma ci sànni baal ma rek imam xam naa li may yëkkati bokkul woon ci programme bi waaye lu yëngu lu ne la ko yëngalu ko ëpp doole muy kàddu sëriñ Modou Mamoun bi tabaarakallaahu li mu wax ni li fi daje. ki waxtaanu dañ ci jëriñu di nuyu ki nga xam ne sama wëlëre la sëñ Mahmoud Mamoun Mbàkke mi yàgg nañoo xamaale yàgg na maa ngi koy nuyu di ko ziar lu bari di am mbégte fekkee as def ci jataay bi tey jataay mel nii nga xam ne dañ ciy fàttale suñuy valeur fàttaliku ñi nga xam ne ay roy